asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ñaari tomb lay doon, benn bi ci réew mi ñu bokk ak doxalin mi, bi ci des diine ji ñu bokk, ndax ki tax ñuy wax ci mbiri diine la boole boppam. waaye nag kàddu génne ci gémmiñam goo xam ni gii daal dafa mel na diine jam na kàddu yu mel nii, ndax booba na nga toog ci jotaay mbooloom wër ko muy wax naan am na ñoo xam ni ñii de doon nañu fexe suñu mbir sàngam bañ a sotti. waaye nee na ñooñu nga xam ni ñoom ñoo doon fexe de nee na balay 31 décembre déwén, maanaam ren ji kan la ñuy wax, parce que soo nee déwén da nga naan 2026, balay 31 décembre 2026 nee na ñoom ñëpp danañu dugg bàmmeel. ma ngay waat nag di ca teg, kon kooku la muy wax gëm na ko. wax ji muy wax ci gémmiñam fa la wax ñem ci ñaaw ci ku xam wax ak valeuram, ndax dee nit mënta yéene doomu aadama lu ko tiim, ndax loo def nit rek lu mu metti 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 li fekk rayoo ko jàppal ne loolee lu mu mën a jóg la, lu mu mën a génn la. waaye boo ko xasee ba rey moom jeex na. nga génnee kàddu yu mel noonu ci sa gémmiñ ci lan? sa mbiri bopp yoo xam ne xëy na ñoom ànduñu ca, bokkuñ ca ak yow gis-gis. nga ne yow nitu diine nga ne yow nit kuy incarner lu baax nga, war a jàngale lu baax. ndax mbirum baatin lay mel na moom lay wax, waaye baatin nag bu àggee ba ci mën a dundal, mën a rey, xanaa mën a jubal nit, soppi am xelam ba bu la noonoo nga mën koo ñaanal xolam bittar ñi ko bokk, su dee sa daraja toll na ca, sa xam-xam toll na ca, sa wilaaya toll na ca. ku yab yàlla nga yow, yaboo nit ñi de, yàlla nga yab. sa fekkee waat 31 yow ci sa bopp wóoru la, yow sa 31 bii wóoru la. kàddu yooyu nga wax nag ci sa gémmiñ exactement mooy la Namrood waxoon ba mu dajeeg yontu yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. alxuraan di ñu ko nettali ni alam tara ila allazi xaaja Ibrahima fi rabbihi an ataahu llahu almulka is qaala Ibrahimu rabbi allazi yuxyi wa yumiitu qaala ana uxyi wa umiit. yaag Namroota yam képp daraja, képp amuleen wuute wala mu gën la, ndax yow yaa ngi dikk ci jamono joo xam ni yonent bi nga dajanteel jàngalewul loolu, jëfewul loolu, moo la ëppoon baatin fuuf te fexewuloon lu rey nit ñi mukk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu dajeel ba sa bakkan des ci rek lislaam nga taxawoon di ko xeex. yow kenn xeexut ak yow lislaam, nga ne da nga leen di faat parce que daal am nga capacité bi, dangay wax lu la neex rek nag, ngay wax lu la neex kepp. tàndarma bii bala nga ko yéey liñ ciy tëf li ba yéey ko sax daanaka xamuloo ko, dangay wax lu la neex rek. su dee loolu la kay boole ma ci ñooñu. ittaqillaha ittaqillaha ittaqillaha, ragalal yàlla ci sa wax yi ak sa jëf yi. réew maa ngi nii nag, ñii rekk fi ne ay escroc, wax lu leen neex, fenal yàlla, fenal yonent bi, ñeme ko nag ñeme goo xam ni gi nooni màkka ye sax ak gu ñëwoon ci jooju daraja ci ñeme yàlla. yàlla nu yàlla musal ci seenu ay.
suñu ñaareelu tomb nag mi ngi jëm ci waxi réew mi moom loolu ñuy wax maa ngi ciy waxtaan ak sama jenn mag processus décisionnel mooy yoon wi nga xam ni moom la nit ki war a jaar su demee ba am lu mu bëgg balay àgg ca di ko taxawal am na fu mu war a jaar ba loola sotti noonu nit ki di ñëwee am projet nga xam ne day fexe ba nag projet bii nga xam ne moom la bëgg a def mu jëmmal ko ci kayit jëmmal ko ci xalaat jëmmal ko ci xel nga xam ni danaan man de dama bëgg a tabax école masalan laata muy tabax école boobu am na lu ñuy wax étude de projet waaye balay dem ci étude de projet dafay am lu ñuy wax étude d'impact mooy projet bii nga xam ni mooy école bii may bëgg a tabax ndax fii ma koy bëgg a def fii moom projet bi déjà moom école bi ndax bu ma ko fi tabaxee fii du yàqal kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ñu dëkkoon fii waaye su fekkee ne dafa nekk ci yoon est-ce que moom yoon wii nga xam ni moom lañ koy bëgg a def ndax du gàllankoor kenn wala boog ñi gën a bare nga xam ni bu doon téeméeri nit mbaa du gàllankoor juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett fukki nit ya juróom-ñeen fukki nit ya du leen gàllankoor loolu la ñuy xalaatee kon étude d'impact nga soog a ñëw nag ci étude projet bi ci boppam projet bi nan la tudd ban bërëb nga ko bëgg a def lan mooy sa objectif maanaam sa jubluwaay ci projet bi yan jumtuwaay nga am moyen yi maanaam xaalis bi wala boog matériel bi nga soog a ñëw ci nit ñi koy defar projet bi indi risque yi interne ak externe mooy ci biir am na yi risque lu mën a yàqu waaye am na lu mu mën a yàqale lii kat dama ko tënk noonu rek ci gàttal kon soo demee ba nga xam ne da ngay décider benn mbir foofu nga ko war a jaarale mooy lii may bëgg a def nga waxtaan ceeg technicien boroom xam-xam yi nga xam ne ci seen xel ci loolu la màcc lii de laay bëgg a def nga xam ni képp koo xam ne kii ci réew mi bu projet bi boobu taxawee wala boog xalaat boobu nga xam ne moom nga bëgg a taxawal bu taxawee ñoom dañu cay bokk ca taxawal ga waaye bokk ca gunge ga ñooñu ñëpp da nga leen a war a consulter da nga leen a war a consulter laaj leen seen xalaat ñu gunge la ci wax la sama xarit bii ma leen di wax mi ngi ma ci jox benn exemple bu yéeme keroog ba mu ko joxee dama yéemu mu ne ma ay sëtam dañuy def suñu accès ci kër gi dañuy yéeg fekk ko ca néegam ca kaw nuyu ko foon ko xam nga loolu neex na de xoola bii bànneex bu ci nekk mu ne ma waaye ma daal di romb fële ak njoowaan xool ko mu neex ma yéene leen ko ndax bëgg ñu bànneexu nee na ma daal di dem jënd njoowaan ga takkal leen ko ca ëtt ba ca suuf nee na keroog la leen gëj a gis yéegatuñu nuyu si ko bu ñu ne yulub ci biir kër gi li seen jëkk a xalaat mooy jubali ca njoowaan ga kon moom étudier wul projet boobu am nay risque te gisul woon risque yi léegi moom affection bi ko xale yi doon jox xañ nañ ko ndax seenu njoowaan parce que étudier wul projet bi dafa gis rek ni mu xalaat ne dana neex xale yi kon moom xale yi ñoom seen aajo faju na waaye moom xañaale na ko kon projet dañ koy xalaat décision ba lañ koy jël rawatina kilifa goo xam ne gi yow la ñu dénk pouvoir ak sañ-sañ boo xam ne bii boo ko defee ba noppi du neex a dindi wala nga koy def ba noppi di deltu ginnaaw di ñàkkal sa bopp
kàddu ñàkkal sa bopp fayda ba su ëllëgee boo bëggee jëlaat beneen décision du sotti. kon dañ ciy dugalaale oto yi nga xam ni ñoom la ñu wax ne à partir de minuit dootuñu daw. wax naa ko fi waxati ko fi. ñu nekk ci réew moo xam ni mi ab saytu guddi lay dem. ab sayt guddi lay dem mën nañ ko changer amul problème man jël indil lañ ma saytu bëccëg yóbbu nañ ko tàkkusaan yóbbu nañ ko timis waaye da ngeen fee fekk suñuy baax mais nit dana tukki guddi ci lu dul loolu ci leneen lu dul loolu. ay nit mën nañu masalan dem denc ab néew guddee fa paan ci yoon wi amuleen sañ-sañ comme loi moo ko tere amuleen sañ-sañ ne dañoo denc woon ñoom nañ leen bàyyi ñu dem déedéet loi du noonu. masalan ñu jóge fii dem denc Tuuba wala yaasu billah yàlla na ko yàlla xaj yi ñu ñëw ba Daaru Muxti ñu paan nekk ci mécanicien ba nekk ci mécanicien ba nekk fa ba daanaka 21h 22h ñu départ bëgg a ñëw Louga wala ñu bëgg a dem feneen wala Ndar bu leen minuit fekkee ci yoon wi nu ngeen leen di def. bii exemple rek laa ciy joxe ak yeneen yu ni mel. ñaata yoon lañ ko fi def ay sayit nga xam dañoo mujj yebbi sayit ba dugal ko ci oto bu ndaw ba téye fa ñe ko gunge woon yii façon mooy yan fanaanal nit ñi ci mbedd mi yooyu yeeg gunóor yi di leen màtt ci ak lu mën a raam parce que léeg-léeg dëkk bi ngay nekk dëkkub àll lay doon yii façon parce que xalaatuñu ko togguñu ko te la taxoon ñu koy def mooy accident yi lañ bëggoon wàññikuwul ba tey teewul accident yi di am. kon il faut que nag ñu xool exemple boobu te bii moom ñu ngi ci yëkkati suñu kàddu bu baax di ko wax ministre de l'intérieur ak ñi nga xam ne ñoom la loolu aju ci seen loxo ñu xoolaat bii décision boobu décision baaxul nañ ko corriger. nit ñi nañu am droit circuler ci waxtu wu leen neex mais teg leen li ngeen war a teg excès de vitesse bu amee nga daan yooyu bu doon am duñu soxla woo di tooñ nit ñi parce que yéen a ngi tooñ ñeneen ci loolu nga xam ne moom la état décidé. fan yi ci ginnaaw déguerpissement yi déggoon ngeen ko te tulleeg màlle jeex na en tout cas ñun Louga ñu ngi xaar te gisaguñ ko kon ça veut dire que le poisson a été noyé jën bi lañu naq ci biir ndox mi mu dee. ndax boobaak léegi ñu ngi xaar Louga ñu ngi xaar beneen dëkkit Ndakaaru lañ ko fi defoon tell rajax kon ña ñu jëkkoon a déguerpir tooñ nañ leen ba toññar bi leen. te nag ngeen yaakaar ne loolu baax na baaxul ci nguur de nguur yooyu façon décision boo koy jël na la leer ne yaa ngi créer ay noon yoo xam ne yi yëgoo ko ndax kooka ak yaayam ak baayam ak doomam ak jabaram ak ña aju ci moom ñëpp te loolu mooy lii xew ci Ndakaaru ñi ñu déguerpir ñu bare toog nañ fi ay fan yoo xam ne joxewu ñu dépense. lu idée bi rafet ñu ne dañuy seetal mbedd mi dañuy def lii nañ ko togg ba mu ñor togguñu ko loolu laa gëm man waxtaanuñ ci jëlaale nag ay mesures d'accompagnement. Projet baa ngi nii da nga naan lii la ñu bëgg a def yooyu mooy paramètres yi quoi pourquoi comment où quand. quoi lan la ñuy bëgg a def pourquoi la tax ñu koy bëgg a def comment buñ koy def nan lañ koy defee où suñ koy def fan ak fan la concerné yan bërëb quand yan waxtu lañ ko war a def. loolu mooy ay mesures préalables ak xalaat ñu seet nag léegi suñ ko bëggee def lan la laaj ci njëriñ ci doole lan la laaj ci ay moyens am na ñoo xam dañ leen faa fekkoon ñu nekk ci di fa daan son doole wala ñu dëkk fa wala ñooñu nan lañ leen mën a dimbaree ba duñ ca tumuranke duñ ca loru yooyu mesure bu ci amul on se plante. ba tey ñu ngi xaar nag mesure de kii yooyu mesures yi ñu ngi xaar waa Louga ngi xeer seen wàll parce que bari na fi loo xam ne lii ay nit a ko def ci seen coobare tabax fii wala mool fële wala wërale fii wala teg fee seen bagage te nañ ko tege nekkul ci lu réglementaire te loolu ñoo ngi ciy lor keneen. ba tey fi mu ne nii nit ñaa ngi fiy tëgg di mbalax biig ci guddi ba 3h 4h du matin nit ñaa ngi tëgg ci mbedd yi baare ko def seeni bâche
te loolu ba tey ñu ngi koy xaar te matagul ñetti weer bi ci ministre bi waxee tell rajax jël ci ay kifin décret bi génn wala lan xawma nuñ koy waxeeti arrêté bi génn furaas ñu daal di cay génn. loolu baaxul ci nguur, da leen di ñàkkal fayda. ëllëg lu ngeen fi waxati nit ñi duñ leen déglu. da leen xalaat di togg bu baax li ngeen di indi ci penc mi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.